li may laaj ci nii dafa doy waar trop parce que mënuñu comme communiqué bi sama classe nga xam mënuñu lire ñu liiral leen ko wala ñu résumé ko rek ñu ni le ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome moom moo jot information constaté ni am na ay terroristes yu doxantu ci biir dëkk bi ak des grenades yoo xam ni dafa yor forme beñe dugub ci kaw loolu nag te comme loolu danger la te ñoom lan mooy seen liggéey mooy sécurité des biens et des personnes tout en sachant que grenade yi niroog beñe dugub nit ko buñ koy doxantoo nan lañ def ba xam ko wala ci démb ak tey lañ koy doog a xam defe naa information bi kon waroon na jàll avant Ousmane Sonko di def kon entretien avec Pierre-Edouard Faye muy journaliste bu pertinent macha allah. léegi ci kaw loo mu ni kon ñu ngi tere sur tout le territoire national ku fi jaay beñe dugub ci deuxième paragraphe bi ñëw ni alhamdulilah ñëw ni ñu ngi conseiller parents yi ñu éviter di jox seen doom yi ay goûter yu am forme grenade parce que day def ci seen bopp manifestation bu jotee xale yi dañuy violent te nangam wala da leen di jubali ci yoon boobu daal doy na waa trop deuxième paragraphe bi sax am problème nañ éviter xale yi leen jox nangam te terewul jaay paaka yi ci mbedd mi bu tabaski di jub si terewul jaay jaasi ci mbedd mi bu tabaski di jub si terewul encore une fois boucher yi di yore jaasi fu leen neexee pour dem foora terewuñu sa mbokk pël yi di wekkoo jaasi naan bu ñuy sàmm ci mbedd mi lan lañ bëgg arme boo xanaa moo gën a wóoradi à tout moment mën nga ko cor nit beneen bi mooy terewuñu fin d'année bu ñëwee jouet yi nga xam ne fetal lay doon pistolet grenade ak nangam ñu koy jëndal seen doom yi terewuñ ko te ñu ngi koy jaay buñ ko defaree ñoo ko autorisé mu génn kon man la mooy problème bi c'est quoi le projet lan mooy problème bi kon des na tuuti bu dee lii dëgg la dama wax lu leer rek bu dee lii dëgg la communiqué bi bu dee du montage dina ma jaaxal trop Antoine Félix Diome kilifa la mënul wàcc bay def des débats des communiqués de caniveau doy na waa trop lii bu fekkente ni dëgg la encore une fois des na tuuti Ousmane Sonko bu communiqué daan ne xam man damaa bëgg billet 10 000 dinañ dem ba def communiqué ni képp ku yore ci billet 10 000 faux billet la je vous assure bu dee dëgg la encore une fois j'espère que na du dëgg parce que lii mënul nekk nit ki mënul man daal doy na waar fan dëkk bi jëm waaw mu ngi noonu ñu ngi nuyu ñëpp rek di respecter li fiy jaar tout le temps ñu joxante cër ci débat yi am na solo ëllëg ñooy toogaat ci dëj yi ñooy toog ci ngénte yi ñooy toog ci nawetaan yi bu campagne jeexee ñooy toogaat lu ci mën tam ëllëg ñun ñooy toogaat kon na rafet merci à tout le monde